mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ndeysaan ci benn histoire bu triste bu daw yaram ndax ki nga xamante ne moo daal di moom histoire bi daal di nay génn àddina waaye nag rakkam bu jigéen moo fi daal di jottali histoire am ndax nee na bi muy dund dafa bëggoon li nga xamante ne moo di émission nettali foo ko musaana fekk rek mi ngi doon déglu émission nettali ba pare nee na bu daan togg si waañam sax da daan déglu tout le temps émission nettali ba tax na waa kër gi sax doon ko tooñee yow danga bëgg émission nettali fuñ la fekk rek yaa ngi koy seetaan waaye actuellement ni may wax ak yéen moom borom histoire bi génn na àddina léegi nag rakkam bu jigéen daa di jottali jaar-jaaram ak mettit yi nga xamante ne dundoon na ko ci dundam laata muy génn àddina waaye rakk ji mbokku internet di ndeysaan mënul sax raconter histoire bi ndax ay jooy yu méttee métti daal yi nga xamante ne moom daal ci gàttal ne na mag ji musul dund ba neex ba ni mu wuyujee boroomam nee na yàlla dafa def mag ji bi mu amee 10 ans la ko papaam jëloon magam ji daal di koy may yaayam maanaam maamam lañ ko mayoon bi jur papaam waaye nee na bi nga xamee ne may nañ ko maamam bi jur papaam nee na maamam ji daf ko yëkkati may ko wujjam nee na nag kii di wujju maamam bi wax dëgg fa yàlla nekk nit ku baax daal di koy yar bu baax toppatoo ko dugal ko muy jàng arab boo xamante ne arab la ko daal di dugal nee na nag ndeysaan mu nekk fa amul benn jafe-jafe amul benn jafe-jafe ba yàlla def mu nekk magum jëmm nee na bi mu nekkee magum jëmm nag ñu daal di koy yëkkati may ko benn cousin wam mu sëy ak moom waaye nee na sëy ba mu sëy ak cousin bi moom wax dëgg fa yàlla sëy bu méttee métti la fa daal di sëy ndax nee na waa kër ga kenn faalewu ko kenn lijjantiwu ko mag ji di fa dund ay difficulté yu méttee métti moom mi jottali histoire bi nee na jamono yooyu 13 ans la amoon mu daal di dem a seeti mag ji fa muy sëy nee na bi mu demee seeti mag ji nee na mu fekk mag ji daal di ëmb ba 10 waaye nee na ndekete yow booba mag ji doom ji dafa daal di loru ci biir bi te xamuñu ci dara nee na mag ji ndeysaan ëmb bi sonal ko mag ji dema dem ba weng maanaam mel ni daal ku wengoo benn boor nee na situation bi metti ba pare jëkkër ji faalewu ko lijjantiwu ko goro bi nga xamante ne aussi bàjjanam la faalewu ko lijjantiwu ko nee na mag ji sonn ba sonn waaye yàlla def ñu mujjee ko yóbbu hôpital nee na après doom ji ñu daal di fexe ba génne ko nee na biñ ko génnee mu daal di nag xaw a tane nee na bi mag ji tanee mag ji ñibbisi ci kër gi waaye ba tey goro bi nga xamante ne bàjjanam direct la ak jëkkëram ji yëpp daal di koy aju faale wuñ ko lijjantiwu ko neewuñu ko massa neewuñu ko dara te nee na moom lépp mi ngi fa woon nekk xale nee na magam ji sonn moom lépp mi ngi ko doon gis booba xale la waaye mi ngi doon gis a coono yi nga xamante ne moom la mag ji doon dundu ma ne ko ca cey ndeysaan yal na ko yàlla yërëm nee na bi loolu paase mag ji daal di toog muñ boole lu ko neex ak lu ko naqari toog muñ ca sëy ba nee na bi nga xamee ne mag ji toog na continuer sëy ba ba yàlla def nee na mag ji daal di ëmbaat beneen doom ne bi mu ëmbee beneen doom nee na mag ji sonn feebar ndax à chaque fois bu jëlee ëmb rek ay complication lay nekkee waaye nee na bi mu ëmbaatee feebar aussi foofu la tëdd amul kenn ci waa kër gi ku ko taxaw wala ku ko daal di jàppale nee na naka ci la seen beneen mag bu jigéen daal di ñëwee ci kër gi bi mu ñëwee ci kër gi gis ne daal waa kër gi ñi ko war a toppatoo wuñ ko nee na magam seen mag bu jigéen boobu dem marché daal di koy ndugal toggal ko daal togg yoo xamante ne jigéenu wérul dina ko mën a lekk nee na bi ko mag ji ndugalee toggal ko ndeysaan nee na mag ji dafa xiifoon daal ci lekk ba suur nee na bi mu ci lekkee ba suur nag nee na mu ne ko jógal ñu dem hôpital bi nga xamee ne mi ngi koy yëkkati pour dem hôpital nee na fekk na encore ëmbam boobu commencé di def avortement nee na nag biñ ko yóbbee hôpital ba pare ñu daal di ne leen kii dafay avorter nee na mag ji daal di avorter waat bi nga xamee ne mag ji avorter na ba ñu faj ko ci hôpital ba pare nee na seen mag bu jigéen bi daal di koy delloosi ci kër gi ba pare ne ko diw nañ dem ma yóbbu la kër ga te sëy bi nga daal di ciy pare ndax sëy boo xam ne nag boo nekkee ci jafe-jafe kenn du la lijjanti boo ëmbee kenn du la faale tey jii su ma ñëwul woon fii nga nar a tëdd ak sa avortement kenn du la faale kon sëy bi jógal ñu dem nga daal ciy génn nee na foofu nag ki nga xam ne moo di gorom di bàjjan bi daal di ne bërit jóg ne ko demul nee na seen mag bu jigéen bi ne leen kii day dem parce que fii la nekk bu feebaree du ngeen ko faale
ñu daal di koy jël yóbbu ko fi nga xam ne moo di seen kër papa nee na biñ ko fa yóbbee nee na seen papa daane ko léegi diw yow magum jëmm nga jëlal say responsabilité bu fekkee xam nga ne sëy bi arrangé tu la man duma la forcer pour nga dellu fa mais bu dee arrangé na la aussi nga daal di ciy toog nee na nag magam bu jigéen bi daan ne papaam déedéet sëy bi arrangé wu ma bàyyi ma rek ma daal ciy génn nee na papa ji ne ko kon baax na nee na nag bi nga xamee ne génn na ca sëy ba mu daal di dellu ca wujju maamam bi ko yar ndax wujju maamam boobu wax dëgg fa yàlla yar bu baax la ko yar toppatoo ko ba ni mu amee jëkkër nee na nag kooku lay wax yaay ba mu fa delloo nee na nag mbokki famille bi yëpp di ko joxoñ baaraamu tuuma naan ko waaw yow yaa tas famille bi yow yaa tas famille bi ndax sëy bi lu mu metti metti waroo ci woon a génn ndax ay mbokk lañu yaa ngi nii nag tas nga sëy bi tas nga famille bi tas nga famille bi ne bi nga xamee ne ñu ngi koy wax loolu aussi nee na seen benn rakku papa jóge bitim réew ñëw fekk ko foofu noonu fa mu nekk daan ne ko yow yaa tas famille bi ndax waroo woon a génn ci sëy bi ak lu mu metti metti nee na ba pare rakku papa ji jàpp ko dóor ko ba muy bëgg a dee ne ko sëy bi waroo ci woon a génn nee na nag bi nga xamee ne rakku papa ji dóor na ko xas ko ni ko sëy bi waroo ci woon a génn nee na ba pare mbokkami fu mu romb rek ñu ne ko yow yaa nar a tas famille bi yow yaa génn ci sëy bi waaye demal di nga ko gis nee na ñëpp di ko tëkku naan ko tas nga sëy bi waaye demal di nga ko gis nee na mag ji nag daal di sonn ci wax ji bi mu sonnee ci wax ji mu daal di dellu siwaat fi nga xamante ne moo di kër yaayam ak kër papaam nee na bi fa mag ji dellusee nekk fa ba yàlla dogal mu daal di taseek benn waay moodu nee na bi mu taseek waa ji nee na waa ji daal di koy takk bi ko waa ji takkee nag daal di koy jël yóbbu ko fi nga xamante ne moo di kër magam waaye nee na mag ji moomul woon kër gi kër magam la woon nee na ki nga xam ne nag moom kër gi jabaram nekkul ci kër gi waaye am na yeneen wujju peccoor gaam yi mu nekkal ci kër gi waaye ki moom kër gi moom jabaram nekkul ci kër gi mais nee na wujju peccoor ga gam fa fekk dafa soxor di ko def bépp xeeti soxor nee na aussi ki nga xamante ne moom la jëkkëram moom kër gi nga xam ne moom dëkkul ci kër gi nee na kooku temps en temps day ñëw ci kër gi di jaay di wonne magam gi naan ko fii sama kër jëkkër la du seen kër jëkkër nga ne ko jigéen de lum la ëppalee woon la ko bul sax sonn loolu kay nee na waaye ndeysaan moom lépp fépp fu magam ji nekk rek dafa doon nekk nee na mu ñëw nekk faak mag ji nee na mag ji tamit sonn foofu wujju peccoor gaa bi di ko indil ay problème waaye nee na mag ji moom genre nit la boo xamante ne buggul problème xamul problème lu ko waaye di wut sax dafay toog rek toog di la seetaan nee na benn bis mag ji dafa daal di toog fi nga xamante ne moo di buntu néegam nee na wujju peccoor ga bi daal di ko fay fekk daal di koy songu xeex nee na bi nga xamee ne wujju peccoor ga bi songu na ko xeex nee na mag bi dugg néegam daal di jooy ba xolam sedd ndax nag du nitu problème te nee na ba tey yëkkatiwul téléphone am woo jëkkëram wax ko li ko wujju peccoor ga bi def dafa toog rek a bàyyi noonu nee na nag bi nga xamee ne moom mi ngi fa nekk fa ak mag ji di gis situation yu metti yi nga xamante ne moom la mag ji nekkee nee na nag yàlla daal di dogal mag ji jëkkër ji di ñëw di dellu ba yàlla def mag ji daal di ëmb nee na nag bi nga xamee ne mag ji daal di nay ëmb nee na ëmb bi nag fa la problème yi daal di commencé ndax nag wujju peccoor gam fa sëy si moo ko fa jiitu fuuf te musul ëmb nee na bi nga xamee ne wujju peccoor gi moo ko fa jiitu fuuf te musul ëmb nee na yàlla daal di def mu ëmb ak complication mais nag yàlla dimbali na ko cette fois-ci moom ëmbam bi wasin na ko ci jàmm ak salaam di am doom bu góor nee na bi mu amee doom bu góor nag dara fekku ko ci xale bi juddu na ci jàmm ak salaam xale bi tamit dara jotu ko nee na yàlla daal di def benn jour bi kenn ci rakku jëkkëram yi daal di koy sosal sos bu metti daal di woo jëkkëram ni ko sa jabar ji dama ko gis mu wàccee ci oto benn xale bu góor nee na nag moom xale bu jigéen bi nga xamante ne moo jottali histoire bi problème yi nii bi ñuy xew fekk na moom am na jëkkër ñu daal di koy muur mu daal di dem sëyi fi nga xamante ne moo di Gàmbi nee na bi nga xamee ne sëyi na fi nga xam ne moo di Gàmbi nee na mag ji daal di koy woo téléphone nee na mag ji nag ndeysaan ba muy dund bépp naqar bu xol bu mu amaan moom lay woo nee na mag ji woo ko téléphone ne ko diw sama rakku jëkkër bi de daa woo sama jëkkër ca bitim réew ni ko dafa gis may wàccee ci oto benn waay nee na nag bi nga xamee ne
mag ji woo na ko kalaame ko loolu après mu laaj mag ji lan la jëkkëram wax nee na mag ji ne ko sama jëkkër moom nee na ma xam na sama jikko bu baax man loolu du samay affaire loolu daal moo ma sauvé waaye nag diw lim ma tuumaal naqari na ma torop ndax man nga xam ne du ma génn du ma dem fenn ci kër gi rek laay toog mu may tuumaal que ne dama wàcc ci oto benn waay tey jii sama jëkkër li mu xam sama jikko moo tax mu ne loolu du sama jikko gëmul li nga xam ne loolu la rakk ji wax nee na nag mu daan ne ko waa baax na comme sa jëkkër gëmu ko kay kon nag santal yàlla rek te nga bàyyi noonu waaye nee na loolu dafa naqari mag ji nee na nag bi nga xamee ne mag ji am na doom bu góor te wujju peccoor ga bi amu ko nee na nag ci la problème yi démarré nee na mu daal di nàmpal doom jooju ba mu fer nee na bi nga xamee ne nàmpal na doom ji ba mu fer nee na yàlla def ndekete yow booba wujju peccoor ga bi ak ña dëkk ca kër ga bañ giñ ko bañ jóg nañu ci wàllum mystique nee na bi ñu jógee ci wàllum mystique nee na mag ji commencé ndeysaan lu metti daal di koy dal jëkkër ji bitim réew la nekk waaye jëkkër ji bu jógee Europe ñëw vacances Sénégal nee na bu egsee rek mag ji day commencé di gis mbaax ba keroog jëkkër ji di ñibbi maanaam jëkkër ji day ñëw vacances ba ñibbi du sekk ak moom dara noonu lay jëlaatee volam dem ñibbi nee na nag ndekete mag ji dund na ko ay ati at parce que jëkkër ji lim daan ñëw dafa bëri waaye saa yu musaana ñëw daal dafiy nekk ba ñibbi rek mu du sekk ak moom dara nee na mu nàmpal doom ji ba doom ji ba mu feree ba doom ji daal di am lu tolloo ko juróomi at jàpp juróom benni at nee na ba léegi mag ji loolu lay dund te diggante juróom benni at yooyu doom ji am nee na jëkkër ji ay yooni yoon ñëw na fi waaye saa yu ñëwee ba ne cëpp Sénégal ba egsi rek nee na ci la magam ji di commencé di gis mbaax ba keroog jëkkër ji di dellu nee na ba nga xamee ne nag jëkkër ji dellu na rek jour boobu aussi la mbaax mi di doog a arrêté nee na benn jour nag mag ji daal di koy woowaat téléphone ne ko diw man te xam nga lu ma jaaxal depuis ba ma feralee sama doom ji ba tey sama jëkkër bu fi tegee tànk rek damay commencé di gis mbaax waaye bis bu ñibbee aussi jour boobu la gis mbaax bi di arrêté nee na moom ci boppam mu daan ne mag ji loolu de xam nga ne yëfu xam-xam bu doy waar la loolu moom yëfi sëriñ mi ngi ci yëfi mystique mi ngi ci léegi bàyyil ma boole làkk benn sëriñ nee na mu daal di booleeg mag ji ak benn paa nee na mag ji di fa fajoo ba yàlla def yëfi daal di arrêté nee na ci la doom ji nag dooga am juróom benni at nee na ci année bi doom ji di am juróom benni at la ko mag ji wax nee na mu jàppale mag ji ci benn paa kooku faj ko nee na bi nga xamee ne kooku daal dina koy faj nee na ci année boobu jëkkër ji daal di ñëw waaye bi jëkkër ji ñëwee mag ji woo na ko nee na ko sama jëkkër de dem ba tey mi ngi fi waaye gisuma mbaax maanaam daal cette fois-ci faj bi daal di nay jaar yoon nee na année boobu nag bi jëkkër ji ñëwee ba daal di dellu ci la daal di jëlee ëmb nee na bi nga xamante ne mag ji daal dinay jël ëmb nag nee na ndekete yoo ñu ngi kontaan jàpp ne faj nañ ko ba mu wér waaye ndekete ëmb bi ci la musiba bi nekk nee na mag ji bi mu jëlee ëmb commencé woo ko téléphone ndeysaan daan ne ko diw wax dëgg fa yàlla sa paa bi aay na bi ma fajee de sama jëkkër ñëw na waaye gis mbaax yi ma daan gis mbaax bu ñëwee lépp arrêté na ba fii may waxeeg yow sax dama daal di jël ëmb nee na nag bi ko mag ji waxee dama jël ëmb nee na mu ne mag ji yow noppil sa ëmb bu mu siiw ndax yow xam nga ne sa ëmb dafa compliqué bu ko siiwal noppil bàyyil noonu ba yàlla daal di lay defal jàmm nee na mag ji ne ko waa baax na dootuma ko waxaat keneen nee na ci noonu nag mag ji jékki-jékki ndeysaan nee na mag ji commencé di feebar di wàccu deret nee na bi nga xamee ne mag ji commencé na di wàccu deret nee na ñu daal di koy jël yóbbu ko hôpital nee na moom sax ci la daal di jógee fi nga xamante ne fa lay sëy ñëw commencé pour di jàppale mag ji nee na mag ji ñëw ñu yóbbu ko hôpital foofu nee na biñ ko yóbbee hôpital nee na ñu daan ne kii de faaw ñu wutal ko li nga xam ne moo di deret nee na bi nga xamee ne dañuy wutal mag ji deret nee na mu wër ba sonn amul nee na finalement ñu daal di jënd ay poche pour daal di ko koy sol nee na biñ ko solee mag ji nag feebar bi commencé di ko gañe nee na après ñu daal di jël mag ji yóbbu ko Gàmbi fa nga xamante ne fa la yaroo woon nee na bi ñu jëlee mag ji daal di ko fay yóbbu nee na mu jékki-jékki di wàccuwaat deret bu tuflee sax deret lay wàccu nee na nag ñu daal di koy jëlaat yóbbuwaat ko hôpital biñ ko yóbbee hôpital ñu newaat encore dafa soxlawaat deret nee na moom xale bu jigéen bi jottali histoire bi nee na mu daal di woo seen benn mbokk ndax nee na da koo bëggoon a may deret nee na ñu ne ko déedéet ñu daal di ne ko kenn ku góor moo ko mën a may deret nee na mu dem wax ko kooku daal di bañ
nee na bi kooku bañee encore mu daal di lijjantiwaat ba ñu am lu ñu jëndee deret bi nga xamante ne dina adéquat ak mag ji ñu daal di ko koy du sol mais nee na li ko jaaxal mag ji day manqué deret ñu sol ko deret léegi waaye mag ji bu ñibbiwaatee kër ga toog ñaari fan rek day commencé waat di wàccu deret buñ ko delloowee hôpital après médecin yi dañ naan dafa manqué waat deret nee na loolu daal xawoon koo jaaxal ma ne ko ci cey metti na de. nee na bi nga xamee ne boobu kooku noonu waroon koo may deret bañ na ba mu jëndal ko ba ñu solaat ko nee na mag ji delluwaat kër ga ñaari fan commencé waat di wàccu deret nee na ñu jëlaat ko yóbbuwaat ko hôpital nee na ñu ne waat dafa manqué deret nee na nag cette fois-ci médecin bi ko doon suivre daan ne moom dafa waaru ci yàlla kii liñ ko sol deret ci semaine yi yëpp mënul fexe ba deretam bi stable kon am na lu ciy louche moom wax dëgg fa yàlla yëfi dépassé na ko nañ ko daal di jël yóbbu ko ci hôpital ba gën a mag ca Gambie. nee na ñu jël mag ji daal di koy yóbbu ca hôpital bi nga xamante ne moo gën a mag ca Gambie nee na biñ ko yóbbee nee na mag ji nag foofu ba mu egsee dañ koo daal di hospitaliser lu tolloog 1 mois nee na bañ ko hospitaliser lu tolloog 1 mois nee na à chaque fois buñ ko solee deret nee na mag ji day jékki-jékki médecin yi ne waat faaw ñu sololaat ko beneen deret ndax dafa manqué waat deret nee na loolu daal mujjee jaaxal ñëpp ca hôpital ba nee na mag ji di souffrir foofu souffrance bu méttee métti nee na moom nag moo fa doon nekk di toppatoo mag ji am na tamit beneen sëram bu fa nekkoon boo xam ne temps en temps moom it day ñëw di toppatoo sër bi nee na yàlla def bi situation yi xawee compliqué mag ji di dund lu tar ci hôpital bi ndeysaan nee na te su deret bi manqué nee na mag ji day yuuxu naan sama bopp bi mi ngi xar sama bopp bi mi ngi xar nee na buñ ko solalee deret nag muy doog a stable nee na après mu daal di ne est-ce que affaire bi kon du ëmb bi moo ko sonal est-ce que kon jarul ñu daal di éliminer ëmb bi ndax mag ji am jàmm nee na far yàlla sax ndekete yoo encore doom ji dafa loruwaat ci biir bi nee na bi nga xamee ne doom ji dafa loruwaat ci biir bi nee na ñu daal di koy xool ne doom ji faaw ñu génne ko nee na naka bi nga xamee ne génne nañu doom ji ndeysaan nee na mag ji daal di commencé féex am jàmm nee na bi mag ji commencé féex am jàmm nag nee na mu kontaan daal ne kon ëmb bi xëy na la àttanul woon waaye nee na bi mu toogaatee ay fan ca hôpital ba war a génn nee na yëf yi daal di koy yëngalaat mu daal di manqué waat deret nee na nag moom xale bu jigéen bi mu ne man nag sama mag ji lii moom naturelul suñ ko solee deret mu commencé di wàccu deret après ñu ne waat dafa manqué deret nee na ci la demaatee ca paa boobu nee na bi mu demee paa bi daal di koy xoolal bi ko paa bi xoolalee daan ne ko yow sa mag ji li ko dal du garabu du fajum hôpital maanaam sa mag ji ay seytaane ñoo ko dugg ba pare ay dëmm ñoo ko jàpp ngeen baal ma ci kàddu gi nee na sëriñ bi ne ko ñoom ca lalu hôpital ba mu tëdd la fa dëmm yi ngeen baal ma noonu la ma ko xale bu jigéen bi waxee nee na dane ko lalu hôpital ba mu tëdd dëmm yi ñoo jël benn leket def ko ci suufu hôpital ci suufu lal ba mu tëdd à chaque fois buñ ko solee deret bi rek ñoom ñoo koy muucu ba tax na suñ ko solee deret médecin yi bu ñu ñëwaatee dañuy gis ne manque ne deret sa mag gi daal gañe nañ ko daanaka nee na sëriñ bi ne ko kii pare na mënatula dundaat mi ngi presque 7e asamaan maanaam sëriñ bi ne ko sa mag ji moom instant bii nii 7e asamaan la gën a jege que yi ci des maanaam pare na ci àddina nee na nag bi nga xamee ne sëriñ bi wax na ko loolu ndeysaan nee na affaire bi metti mu xam ne magam ji musul a dund bànneex ci àddinaam nee na nag yàlla def moom daf doon awanteeg benn magam bu jigéen bu fa nekkee ba sonnu dem beneen magam bu jigéen daal di ñëw nee na nag bi nga xamee ne jour bi la magam bi di gaañu nee na jour boobu su xamoon ndeysaan dina gën a jage kii di magam bi dina ko gën a toppatoo ndax nee na sëriñ bi wax na ko loolu sax waaye nee na xam nga rek doo xalaat ne kii dina mës a dem ndax nee na ndeysaan doom ji am na 6 ans bu ñu nekkee ca hôpital ba xam nga xaleb 6 ans moom yëgul li xew day nekk ci xale mi di fo nee na nag ndeysaan mu daal di ñëw ca hôpital ba fekk fa magam bu jigéen bi daal di fay fekk tamit magam bu jigéen bi nga xamante ne moo koy relever yenn saay nee na bi mu ko fa fekkee nee na ñu toogandoo ñoom ñëpp nee na mag ji daal di jékki-jékki daan ne ko diw ana sama doom nee na mu daan ne ko sa doom mi ngi kër ga nee na mu daal di tontu mag ji ne ko sa doom ji de talu la mi ngi ci xale yi di fo
nee na nag kàddu googu su yégoon du ko wax ndeysaan mu boole kook ay jooy yu méttee métti ndax nee na bi mu nee mag ji sa doom ji de talu la mi ngi ci moroomam yi di fo rek nee na mag ji dafa daa di mer daan ne ko lan moo tax ngay wax sama doom taluma man ma tëdd ci lalu hôpital feebar nga naan sama doom taluma mi ngi ci xale yi di fo ate nee na moom waxewu ko woon dara ndeysaan maanaam daf ko bëggoon a won ne rek xale bi amul benn jafe-jafe xale la yëgul lan moo xew mi ngi ci ay moroomam di fo waaye nee na mag ji giseewu ko noonu ndeysaan tëdd ci lalu hôpital bi xam nga ku feebar day naqari deret nee na naan ko waa waroo ma woon a wax sama doom taluma ma feebar ba pare nga naan ma sa doom talu la mi ngi fo di ko wax nee na mag ji di ko xultu nee na teguñu ci ñaari fan sax mag ji daal di génn àddina xale bu jigéen bi nag dafa mel ni mag ji ba muy génn àddina daf ko yóbbaaleel mer ndax nee na dane ko sa doom ji talu la rek mag ji di ci xultu mere ko ba noonu la mag ji daal di jaaree génn àddina te mag ji baalu ko xale bu jigéen bi nag ndeysaan dafa mel ni looloo ko metti ndax bi muy daaneel kàddu googu naan waa bi ma naan waruma woon a wax sa doom talu la man ma feebar nga naan ma sama doom taluma te moom nee na lu tax sax ndeysaan mu waxoon ko loolu parce que xam na sëriñ bi ne woon na ko sa mag ji pare na moom mu ndeysaan muy xalaat ne magam ji est-ce que dina gisante waat ak doomam ji ndax xale bi kenn mënu ko woon a indi ca hôpital ba nee na nag ndeysaan loolu daal di koy metti le fait que ndeysaan mag ji daal mel ni ku dee yóbbaaleel ko mer ndax nee na bi mu ko nee sa doom ji talu la rek mag ji da koo xultu après ba mag ji ndeysaan daa di génn àddina nee na naka mu jooy yu metti foofu ndeysaan bi mu koy daaneel maanaam xale bu jigéen bi dafa jaaxle dafa tiit ndax dafa jàpp ne mag ji dakaa yóbbaaleel mer mun na am aussi mag ji yóbbaale lu ko mer xam nga ku feebar rek day naqari deret looloo tax waaye mbokku internet di xale bu jigéen bi loolu moo ko def tiis ak njàkkare maanaam li ko mag ji tontu ne ko waroo ma woon a wax sa doom ji talu la maanaam mere ko journée boobu yëpp nangu la wax ak moom ba pare mag ji daal di fay jaaree génn àddina xam naa loolu aussi lu ko tiis la moom xale bu jigéen bi ba tax na foofu bi mu koy jottali jooy yu méttee métti la ko daal di booleel mbokku internet yi nag bu fekkee ne mun ngeen koo rassurer que ne xëy na mun na am mag ji merewu ko dafa waxoon noonu rek noppi wala tamit moment boobu dafa nekkoon ci sukkuraat ngeen daal di koy dalal parce que xale bu jigéen bi ndeysaan mi ngi ko booleeg jooy yu méttee métti nee na tamit li ko gën a métti mooy mag ji musul dund bànneex ci néegu sëyam gis ngeen sëy bu njëkk ba mu sëy ak cousin bi maltraité nañ ko fa lu ne teewul mbokk yi naan ko yow yaa tas famille bi mu duggaat ci beneen sëy gis ngeen condition yi ko fa dal mu am fa benn doom waaye gis ngeen li ko dalaat ba ni mu mujjee daal di wuy ji ab boroomam moom nag benn problème rek moo ko jaaxal moom xale bu jigéen bi jottali histoire bi le fait que mag ji dem mel ni ku ko yóbbaaleel mer te moom nee na daf ko doon wax ne ko sa doom ji talu la c'était juste pour rassurer ko ne ko xale bi mi ngi ci ay moroomam di fo yëgul ne sax ne yaayam daf feebar ndax nag c'est très normal xale moom xale la xam nga bu doon mag la du tala nekk ci ay moroomam di fo waaye nee na daal nam ko waxee mag ji giseewu ko noonu contrairement la ko gisee xultu ci ba nii mag ji daal di gaañuwaale daal di koy yóbbaaleer mer xam naa loolu nag moo ko xaw a def njàkkare ndeysaan moo tax ba mu koy nettali jooy yu méttee métti la daal di jooy ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi bu fekkee mun ngeen a rassurer xale bu jigéen bi ba xamal ne ko xëy na loolu du dara mag ji merewu ko daf ko wax juste rek ni ko bul waxati sama doom taluma far mun na am moment boobu mi ngi woon ci sukkuraat et tout mais ndeysaan xam naa jaaxal na ko ndax mi ngi naan su ma xamoon ne loolu dina ko naqari duma ko wax beneen bi aussi mooy su ma xamoon ne jour boobu day dem dinaa ko gën a jege gën koo toppatoo waaye duma ko wax lenn loo xamante ne dafay daal di naqari xolam ay ca mi ngi noonu soxna si muñal rek xam naa ne ku bëgg sa mag bu jigéen bi nga ndax nag li nga nettalee histoire bi ak situation yi fu mu sëy yi nga fekk ko fa fekk nga ko ca sëyam bu njëkk fekk nga ko ca sëyam bu mujj ba yow tamit jëkkër moo la tàggaleeg moom ba nga xam ne moom tamit à chaque fois bu jaaxlee woo la téléphone wax la ko kon su tëddee ci lalu hôpital daan ne la waroo wax loolu naan sama doom taluma jaare fa génne àddina bu mu tax nga jaaxle dafa ne ndeysaan daf laa yóbbaaleel mer mun na am sax yóbbaale lu la mer xëy na ndeysaan tàqalikoo bi ngeen doon tàqalikoo ndeysaan te yow nga nekkoon nit koo xam ne ku ko takkoon nga fu mu dem nga fekk ko fa loolu yëpp mun na am moo ci daal di jouer li ci des nag mooy nga bàyyi jooy yi te nga ñaanal ko yàlla yërëm ko xaare ko àjjana beneen bi aussi doomam bi mu fi bàyyi nga daal di koy téye
toppatool ko ndax nag li ñuy wax rek lépp loo def rek ëllëg yàlla dina la ko daal di fay nga gën koo taxawu ci doom ji comme nag dem na te bul jàpp ne aussi mer daf la kaay yu mun na am sax yóbbaale lu la mer mais nag loolu ma bàyyi kook mbokku internet yi xëy na ñoom xam nañu loolu lu muy tekki parce que nee nañu en général am na ñoo xam ne bu ñuy génn àddina seen njaboot du ko fekke maanaam tànk seen njaboot jóguñ ba dem duñ ko fekke am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax des fois nga gis koo xamante ne dane man de sama yaay toog naa ci wetam di waxtaan ak moom mais dama jóg dem ci bitig bi wàññeeku rek fekk ko mu daal di génn àddina des fois nga dégg mag ñi naan malaaka mawti sax dafa am kersa ci ñëw di jël lu gën a jege ci yow fekk yaa ngi toog day bàyyi ba nga jóg ba wane ginnaaw tuuti rek des fois nga dégg mag ñi di ko tekkee noonu waaye yow tamit sa mag ji la fait que nga ne ko sa doom ji talu la mu mer ko aussi mun na am benn signe de tàggatoo la te noonu la mën a tàggatoo ak yow ndax fu mu nekk fekk nga ko fa te yow la doon partager ay problème am te tey problème am bii munu koo partager ak yow ndax day dem xëy na tamit yooyu yëpp mun na nekk ma bàyyi kook mbokku internet ñu daal di la koy firil waaye daal bul jooy bàyyil jooy ku génn àddina dafa soxla ñu koy ñaanal dee ko ñaanal fu mu toll li nga wax nag ndeysaan metti na trop nee na moom li ko gën a metti mooy mag ji dund na ba ni mu faatoo musul am benn bànneexa ci àddina ndax gis nga sëyam bii sax jëkkër ji bëgg na ko waaye stable ci woon ndax feebar yu dul jeex ak ay problème ak ay wujju peccoor ga yu koy créer ay jafe-jafe ay ca mi ngi noonu des fois nag dafay am ci ay doomu aadama yoo xam ne dañuy judd rek am ay nattu yàlla nag moo ko bëggee noonu yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana mu nekkoon kenn koo xam ne mbokku internet di rakk ji nee na ku daan teewlu émission nettali la ku ko bëggoon la ku ko daan seetaan la comme yéen ni ngeen koy seetaanee ku ko doon teewlu la kon daal mun nañ ne tey benn internet moo daal di wàññeeku yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan xaare ko àjjana ci barke sang-sang yi yàlla teeru ko ci àjjana yi firdawsi doomam ji fi des yàlla na ci yàlla teg loxo ba daal di koy def magum diine mag moo xamante ne macha allah day taxaw ñëpp incha allah kanta yow sœur bi jottali histoire bi doom ji nga toppatoo ko yàlla baax na li ci des aussi dee ko ñaanal te nga bàyyi jooy yi wax dëgg fa yàlla sa jooy yi metti na torop mais nag bàyyil jooy yi yàlla na ko yàlla yërëm ay ca mi ngi noonu mbokku internet di lii laa leen indiloon tey ci wàllum nettali mu nekk histoire bu triste bu daw yaram ndeysaan rakk ji rek laa bëgg ngeen daal di koy conseiller mu bàyyi jooy parce que vocal yëpp da koo jooy man sax dama amoon problème comprendre li muy wax ndax ay jooy yu metti ay ca di ko ñaanal bu baax a baax di ko massaw moom rakk ji di ko jaale bu baax a baax waaye tamit di ko jaale waa nettali yëpp ak mbokku internet yi seetaan nettali ndax kenn la woon koo xam ne sœur bi wax na ko nee na nettali fu mu toll da ko daan seetaan ba ci biir waañ bi sax bu daan togg da koy seetaan kon tey mun nañ ne waa nettali ñoom ñàkk kenn ci koo xamante ne da ko doon suivre As24 yàlla na ko yàlla yërëm malaaka yërmande teeru ko te yàlla na fi gëj ci barke Seydina Mohamed ayca di leen jaajëfal bu baax a baax ayca mi ngi noonu mbokk internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax nuyu ko ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Thiam Italie Aïssata Ba Hollande Nogay sama jumelle depuis la France Fatou Kiné Faye bu ndaw Bey Massamba Mohamed Diaga borom kaasu café bi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Ismaïla Fall Awakam Cheikh Cissé fële ca Belgique Banda Diallo Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax Basirou Gaye maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax waaye tamit di nuyu suñu yaay booy boobu depuis Saint-Louis maa ngi koy nuyu bu baax a baax yaay naka jot naa li nga xamante ne moo di commentaire yi sa tur bi fii laa ko bindoon faaw ma xool ko ndax nag nee nga ma soxna Fatou yow chaque jour ma daal di lay nuyu mais nag doo ma nuyu maa ngi jéggalu yaay booy de billaahi du loolu xam nga rek mère Ami Sow depuis Saint-Louis maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama yaay booy mère Ami Sow depuis Saint-Louis maa ngi lay nuyu kontaan naa bu baax a baax ci ñaan yi nga xamante ne ñaanal nga ma ko kontaan naa dinaay noter sa tur à chaque fois ma lay seetaan depuis Saint-Louis ak waa Saint-Louis yépp sama yaay booy mère Ami Sow bég naa ñaani yàlla na yàlla nangu ñaan yépp ñu bokk ko ci barke Seydina Mohamed Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax mu feggoo ci woon ak Debbo di ko ziar moom it bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café